Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko Baol gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay
mani yow yaa di ki ko am ay kile di jëna Saliou ki ko am ay ndam yaa di li am mani melo fi no ay tey moo la dara jal yow ku xeebu nga woon ay yàlla di ki la may man di teraanga yi nga yor ay wale ki la jox man di bu réew te bu ca beew man di yàlla di ki la may man di meloo fi noon ay tey moo la dara jaal kon ku ci am ku la may mani baatin ba Sëñ Fallu baatin ba mani baatin ba Sëñ Fallu baatin ba baatin ba sa turandoo baatin ba baatin ba sa turandoo baatin ba bur Yàlla sa ci biram bal di dam dal ko neex leeray biram bilaay mani am naa waa ju bëggoon a weddi galas te budu la Sëriñ Fallu manunu ne bilaay waaja mu ne Fallu waaja mu ne Fallu waaja mu ne Fallu
waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu waaji mu ne fallu sow ginaar laa bëgg sëñ fallu ba jënd mbaa moo koy rëgg laay ila nu doy loo bi looy loo bi looy marsa gas yaa fa ñaar yaa jëkka taal lamp yee yaa defar fa ni julee dala bala yoon wi yamoon yaa gatara baba tuba yaa gatara ma tuba mani moo woote ubi jumaa ji julli yemin barsari ni amatul naal galas bilaay jërëjëf Sëñ Fallu war la jërëjëf Sëñ Fallu war la Sëñ Fallu war la baayu Sëriñ Abdou Karim ñabalay bega mooy borom dinde ma ne am Fallu doy na am Fallu doy am Fallu doy ngir lépp ñëw na xewal gi walla la la waaw waaw ndeysaan waaw jukkal la war la baayu mbeen jar na fecci bayi boot Fallu jar na jayo waaw waaw kay Fallu jar na jayo Sëñ Fallu jar na yëngo Sëñ Fallu jar na yëngo Sëñ Fallu jar na yëngo Sëñ Fallu jar na jayo Sëñ Fallu jar na jayo Sëñ Fallu jar na yëngo Sëñ Fallu jar na jayo Sëñ Fallu jar na jayo Fallu jar na jayo Sëñ Fallu jar na yëngo Fallu jar na jayo Sëñ Fallu jar na yëngo moo san ci ndindi moo san ci ndindi adi def di dindi kuréel mu yëngu malama baayu mbeen galas baayu mbeen billahi Sëñ Fallu ba sëñ Majima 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 dëgg la bi ñëw no wala baagi la alaji ay bismillah yi ma doore way ci barke Sali Xaadi Sëriñ Sali o dootulam nduragu moome ñi ndaw ñi am la ñi ndaw ñi xam la ñi ndaw ñi yaru na loo Seex Bamba ñi ngi jàng xasaay day alxuraan
ndax lii leer na ma ay lu du diine ki lislaam la nu wax ne ku ca amu ca yàq ak defar ne du ca dara ay lu du diine ki lislaam la nu wax ne ku ca Cheikh Bamba ay Serigne Touba du ko baaxe Muntaxa sagi bi Mbàkke nu ndayaalu la mani Serigne Touba du ko baaxe Muntaxa woo sagi bi Mbàkke nu ndayaalu la sulu xalifa mani Serigne Touba nu baaxe Muntaxa sagi bi Mbàkke nu ndayaalu la Serigne Muntaxa Mbàkke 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 Muntaxa Mbàkke Serigne Muntaxa Mbàkke mooy ayu tawfeex de ayu langteex sulu xalifa yaa dàqu musiba wala ba yaa jaja wér gi de sax la tawar gaa gi jeex sulu xalifa bilaay kuy war ku yàlla gërëm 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 sëñ Muntaxa Mbàkke toppal la ju ko jiitu sëñ Tuubaa li nu lay ñaan sëñ Tuubaa li nu lay ñaan Seex Bamba li nu lay ñaan Seex Bamba li nu lay ñaan Bamba Gay li nu lay ñaan Bamba Gay li nu lay ñaan Seex Bamba li nu lay ñaan Seex Bamba li nu lay ñaan julli bi ardu yu noo murid tegal kafe gi nu sant tey naan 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 sant Sëriñ Tuuba rek a des ci jamono di doy loo ay sama waa ji bu leen bu baaxee looy intéressé bu leen bu baaxee looy intéressé bu leen bu baaxee looy intéressé bu leen bu baaxee looy intéressé
bégal ta ngay re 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 Sëñ Muntaxa ci jamono du doyloo nday jama siise jëlal sa tarmut na tàgg tey suuf da doon tàgg say suuf waaw satu Sëriñ Tuuba rek de ci jamono satu Sëriñ Tuuba rek de ci jamono Sëriñ Tuuba rek de ci jamono sak ba ca baax waa dalal koy mooy waaja yërmande jaam ñaa ngi nii waaw waaw jërëjëf Seex Saaliw ba ca baax waa dalal koy mooy waaja yërmande jaam ñaa ngi nii waaw waaw suku jëbalu suku jëbalu suku jëbalu suku jëbalu suku jëbalu la koy mooy waaja yërmande jaam ñaa ngi ne waaw waaw Seex Béthio am nga ndam Sëriñ Béthio Seex Béthio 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 Sëriñ Béthio am nga ndam lu rëy Béthio Sëriñ Béthio sag ba jamaak waa dalal koy may waajo yërmande jaam ñaa ngi ne suku jëbalu bu sa baali jëbalul suku jëbalu aada faay jëbalu suku jëbalu soxna aada jëbalul suku jëbalul soxna aada jëbalul jëbalul soxna xali jëbalul suku jëbalul suku jëbalul aada fay jëbalul soxna aada jëbalul yaa aada jëbalul yaa aada jëbalul aada jëbalul soxna aada jëbalul aada jëbalul yaa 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 aada jëbalul soxna aada jëbalul soxna aada jëbalul soxna aada jëbalul aada jëbalul soxna aada jëbalul aada jëbalul soxna aada jëbalul suku jëbalul suku jëbalul suku jëbalul ay ku fi ànd ak Sëriñ Béthio wane wun def na ko ay ku fi ànd ak Sëriñ Béthio wane wun def na ko ay ku fi ànd ak Sëriñ Béthio wane wun def na ko nanu wala tey jar nanu wala tey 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 ay ku fi ànd ak soxna aada te wul jar na ko ay ku fi ànd ak yaa aada wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak yaa aada wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak yaa aada wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak Alaaji Jaaxo wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak Mtooru Jaaxo wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak Nooru Jaaxo wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak Nooru Jaaxo wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak Alaaji Jaaxo wala wul jar na ko ay ku fi ànd ak léppay baax jar na ko ay ku fi ànd ak léppay baax jar na ko ay ku fi ànd ak léppay baax jar na ko ay ku fi ànd ak Alaaji Jaaxo wala wul jar na ko
nag Seex di Xadi Faal jar na ko ay ku fi ànd ak Soxna Ali Fay jar na ko ay ku fi ànd ak Yaa Ada Fay jar na ko ay ku fi ànd ak Yaa Ada Fayul jar na ko ay ku fi ànd ak Yaa Ada Fayul jar na ko jërë ngeen jëf yàlla ñëpp am jàmm ay ku fi ànd ak Cheikh Sarr jar na ko Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko Baol gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel